arènes la bu daanee da ngay dégg lu ne ah xel dal na de. xel dal na waaw. maanaam fi bëre nii moom warul bëre foofu waroon na bëre feneen fu dul fii mais àdduna noonu la da ngay daat say maas pour mën a xam sa taxawaay loolu la def nii man bañu ma mu bëre kenn combat bu mu dégg rek jëlal xale la ci liggéey nga toll liggéeyam li may bañ ci mbër avance nga nii nga naan kooku maa ko raw ak maa ko doublé loolu moo baaxul ci mbër avance boo gis jël ko bëre xaar leneen ñëwaat maanaam kese bi moom na ëpp bi nga weesu rek loolu rek moo am solo ci làmb. xale bi yaa ko préparé ci contact ci musculation ci boxe nan ngay gisee xam. non maanaam xam nga du wax nit muy def loolu rek dafa neex ci xol. na dégg waaw loolu rek moo ma ci neex du leneen comme que su ma waxee ñu def rek alhamdulilah rabbi alamin daal. lan moo tax mu daan ba pare joxañ waa Pikine ne leen ñëw leen dimanche ma teg. non dimanche day leeraat confirmation dimanche boo xoolee lu booy bi génnee nga xam ni kon gaynde gu mag gi moom nan la war a ñëwaatee moom. Petit Lo gi noonu dimanche da ngaa war a ñëw fii mais ñëw bi nga ñëw tey ak ñëw bi nga war a ñëw dimanche du doon benn. gàttul naa ñëpp mais yow sama rakk nga. waaye dama bëggoon nag ñu bàyyi ko ba lënd rek xam nga ne dimanche affaire dina ala dawme. rabbi waaw. ana Modou noo ko gisee. non ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm. moral bi ñu ngi ci jàmm. mental bi lépp baax na. Modou mu yàgg mën bis. wallaay bis yu bëri wallaay kon bés jaaxalu ko bu ñu neexoon ñu ñëpp ñu toog kër ga xaar ko mu ñëw bëri moom kenn bu ko defee coow du am mais dañ koy gunge rek. wallaay dañ koy gunge rek. combat bi ban combat la lay jox ci di combat Modou. maanaam lu ñëw rek bees lu ñëw rek day bees ci nit ñi mais ab bés mënul weesu bés làmb la lewaatoo la bëre la dóor la kenn ki daan na ñu ñibbi yàlla na nekk ñun. tey Yaram Gueye wax na ko. ba dem na wuro wa dem na keng waxe mag dam nañ taali ak war na mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb Gackou 2 école de Balla Gaye la bàyyi ko moom lañ jàkkaar lool Pokola bàyyi ko écurie Falaye Baldé moo ñu woon ginnaaw ngeen moo ngeen mu lu weex li tombeek dimanche 29 octobre 2022 fii ci Arène Nationale wala boog 2023 Fouta Production moo ñu fi woo arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu li lamb bañ sifflé moo leen di boole moo leen tàqale sifflé na combat bi 20h52 minutes fii ci Arène Nationale Gackou 2 Pokola Gili. jërëjëf Thier bàkk ba jib na Pokola Baldé ak Gackou 2 jiital tànk ndijoor jàkkaarloo ak yow Pokola Baldé jiital tànk ndijoor jàkkaarloo ak yow kon tey lamb ji yëpp daanaka combat yi ci ëpp ay tànk ndijoor lañ ñooy mooy fausse garde Pokola cokkaas na Gackou nga koy déglu combat bu nar a gaaw lay doon baat ak tontu Thier. combat bi du yàgg bàyyi Gili Pokola door na Gackou fayu na xeex laaw na ña ngay xeex cokkaas na ma ngay door moom Gackou 2 Gackou ngay cokkaas Pokola fayu na Gackou door na ña ngay xeex laa ilaaha illallah ma ngay door Pokola ngay door ña ngay xeex
dañuy xeex ñoom ñaar. joxal Ndiaye jëlal Diop. mënut a ñàkk dañuy xeex. joxal Ndiaye jëlal Diop. waaw ñu xeex ñoom ñaar. mbaa door mu daanu. Pokola fayu na. mbaa door mu daanu ma ngay door. Gàkku ngay door ma ngay dal ma ngay dal. dina ko rey dal na door mu daanu. kaaw na jeexal na maa la ko wax war na ko nomba da koy daan lu xew. la ilaha illallah daan na ko. Pokola daan na ko da koy daan. daan na ko da koy daan wala déet. da koy daan daan na ko lu xew. wala déet. lu xew. Pokola lu xew. Pokola lu xew. Pokola lu xew. Pokola arbitre daan na Gàkku de. arbitre lu wax. lu arbitre wax. ilaha illallah lu arbitre wax. lii du dëgg. lu arbitre wax. lii du dëgg. lu arbitre wax. lii du dëgg. ñu xaar arbitre. lii du dëgg. ñu xaar arbitre. lii du dëgg. ñu xaar arbitre. la ilaha illallah ñu xaar arbitre. Gàkku de Pokola luy xew. Gàkku de Pokola. luy xew ñoom ñaar. xeex nañ xeex bu métti waay. ñoom ñaar xeex nañ bëri. Pokola Baldé jël na ay coups yu méttee méttee méttee. lan moo ciy xew Ardo. arbitre bi daf leen a bëgg a woowaat ñu bëri. Ardo. arbitre bi dafa bëgg a wax ni. deret la gis. dem na Ardo moo tax mu atte combat bi. ndeysaan mais xale yi lii leen la. la ilaha illallah. mais Baye Djili lii leen la Baye Djili. combat bi métti Baye Djili. ah Baye Djili lu xew. arbitre bi moo atte. waaw. ndax daa gis Pokola Baldé di naaj. te da koy woowaat pour ñu fas yéene ñëw bërewaat. bërewaat. bett ma woon lii bett ma woon ñoom ñaar. faaw ñu xeex faaw ñu bëri ñoom ñaar. Pokola ndaanaan la bërekat la. Pangalang. opérateur la. Pangalang ak Pank ñooy bëre tey. Pangalang ak Pank. Pank ak Pangalang. kan mooy Pangalang. Pokola Baldé mooy Pangalang. Gàkku de mooy kan. Gàkku de mooy Pank. daa Pank. ndax kee. waaw loo ko dóor du tax mu bàyyi. du bàyyi. waaye Pokola Baldé ku ne xam na ne. coup yi mu recevoir tey. mbër gëj na koo recevoir ne ci combat. jàmbaar moo koy dëkku. jàmbaar mooy dëkku coup yu mel nii. te boo xoolee Pokola xam ne jàmbaar la. tey coup yi ma encaissé. bu li woon jàmbaar. kon bàyyi na bu yàgg. waaye ndaanaan la moom Pokola. jàmbaar la. ñu xaar arbitre lu muy wax. lu arbitre bi nar a wax. Pokola mi ngi ci médecin bi di faju. ñu xaar pare luy xew. la ilaha illallah. mais est-ce que arbitre. combat bi métti na gaa yaa ngay dóor. est-ce que arbitre joxe victoire. gaa yaa ngay dóor. jël action bi. est-ce que arbitre joxe victoire. est-ce que arbitre joxe victoire. victoire. jox nañ Pokola Baldé victoire. Pokola Baldé daan na Gàkku de. Pokola Baldé daan na Gàkku de. daan na ko. la ilaha illallah. Pokola Baldé daan na Gàkku de. Pokola du mbër. Pokola Baldé. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43
am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi.